فلا عادي ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi fi teew yëpp mbokki taalibe yi góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant ñu mar yàlla di fi naane ñu bëgg ngërëmal yàlla di fi sasi muy barab boo xam ne Cheikh Mouhamadul Muxtaar Mbàkke mi di kilifa si ñun di waajur ci ñun moo fi nekk samp fi di fi liggéeyal Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu mel ne liggéey boobu nag mel ne suñ boroom far na ko te mel ne nangu na ko ndax suñ boroom kat noonu lay jëflanteeg ab jaamam yàlla ku bëgg ci moom dara faaw nga def dara yàlla ku bëgg ci moom dara faaw nga def ci moom dara bu ngeen xoolee ñu jiitu woon la ko dale ci aadama sun maam ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbooleem ku fi yàlla masa yabal indi la ci kaw jamono ngir nga leeral jamono daj nga coono boo xam ne nii kenn mësu koo daj waaye faaw rek ndam wa yansuraka Allahu nasran asiisa inaa kafaynaaka almusta'sifiin wallaahu yaxsimuka min annaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñu topp loo rey nañu ko xam ngeen ne li ko indi woon ci jamono muy taxawal dëgg ak feeñal dëggu suñ borom subhaanahu wa taala nga xam ne mboolem ñu ko fi jiitu woon moom lañ doon wane waaye saa bu mu demee ba jamono rab yàlla yebal ay jaam ñu wàcc ci kaw suuf ngir yeesalaat loolu kon nag loolu noonu fi indi woon ñooñu moo fi indi sang bii di Cheikh Mouhamadoul Mokhtar ndax alquran moom moo ñu wax ne wa bi aqi ansalnaahu wa bi aqi ansalnaahu wa bi aqi nasala wa bi aqi ansalnaahu wa bi aqi nasala yàlla dëggam gi mu ngi koy wàcce ci ku dëggu ngir mu wasaare ko ci jaam mu mel ni ki loolu nag jaami yàlla yépp loolu mooy seen warteef ndax na ngeen xam ne bërëb bii ngeen ñëw di àdduna yàlla indiwu leen fi rek ngir ñu nekk fi di lekk di naan di noos di def déedéet loolu taxuñoo jóg ndax bu doon loolu bàyyi ma yi doy nañ ci rek bàyyi ma yi yàlla ci loolu la leen bind lekk ak naan ak nelaw képp koo xam ne àgg nga foofu ci ab dayo tollu nga ci yaa raw su ma naa asfala saafiliin ndax nit dafa am lu ko indi ci kaw suuf dafay missionnel suñu borom subhaanahu wa taala ngir wane dëggam gi ngir saxal kàddoom gi kon nag na ngeen xam ne indi ji ñu yàlla indi ci kaw suuf indiwuñu fi rek ngir ñu nekk jaaxaan lekk naan fo déedéet maa xalaqnaa as-samaawaati wal ardi wa maa baynahumaa laa'ibiin diggante asamaan ak suuf bindu ma fi lu tax lu tax nit di fo bindu fi dara loo xam ne nii dama ko def ngir caaxaan kon nag ngeen xam ne adduna barab la moo xam ne barab bu jëf la kenn ku nekk li la fi indi yaa ko waxanteeg sa borom ngir mu wàcc la ci kaw suuf ngir nga liggéeyal ko kenn ku nekk na nga xam ne dangaa taxaw ngir jëmmal suñ borom subhanahu wa taala jottali kàddoom wéyal mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp loolu moo nu war waaye yàlla nag waxtu wu ne dafay wut ay njiit jiital leen ci kanam jaam ndax fa maa fawqakum fawqa darajaatin yàlla du jug ci mukk di jël ay jaam di leen jiital ci kanam ay jaam ñii di jiitu ñii di topp waaye nag na ngeen xam ne ba àdduna sosoo ba léegi li dara ci aadama ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk ci ñoom kalimatu laa ilaha illallah rek la suñ borom yónni woon bu ngeen déggee suñ borom wax ne
ab yahud wala nasara wala ahlul kitab muy ñii ñu tudd muy tawreet wala injil wala saboor ñun ñëpp ku ci rey mën nañoo lekk. lu tax ndax ñoom lépp lu ñuy jëf bu ñuy rey ci bismillaahi la ñuy reyee moo tax ñun ak ñoom mën nañoo bokk loolu. gis nga kon suñu borom subhaanahu wa taala jëmmam ji rek lay wane, jëmmam ji rek lay wanelu, jëmmam ji rek lay xamle, jëmmam ji rek moom la war a xam. loolu nag moo tax baat bii nga xam ne nii moom la doon tudd léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi ma fi jiitu woon kenn ci ñoom ku fi wax lu gën laa ilaha illallah amul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne nii wax nga laa ilaha illallah muhammad rasulullah te muy dëgg ci yow faaw da nga dem àjjana ak loo mën di def rek da nga dem àjjana. am na benn jëmm boo xam ne dafa am fukki doom ak juróom yu jigéen, doom bi ki nekk mu sëy ak yow am ak yow doom boo fukki doom yu jigéen yu ak juróom mat. suñu borom ci yërmandeem feeñal leeru dëgg ci xolam mu tiit jàq ragal di jooy di wër di jooy ne bàkkaar bi ma def yàlla mu sa wàcc ci ko suuf ku ko def, di wër di ko wax ne man fan laay mujjee ak sama borom ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yaa rajulu yow waa ji kaay mu ñëw mu ne ko yow li ngay wax lu mu doon mu ne ko damaa def bàkkaar boo xam ne nit su mës a judd ci ko suuf mosut def bàkkaar bu toll nii. yonent bi ne ko yow de sa wax jëlee na ndax bàkkaar bi toll na asamaan juróom-ñaar mu ne ko moo ko ëpp mu ne ko ndax toll na ne suufu juróom-ñaar mu ne ko moo ko ëpp mu ne ko tax ndax toll na ne fépp dox yi mu ne ko moo ko ëpp mu ne ko ndax toll na ne xobi garab yi mu ne ko moo ko ëpp. mu ne ko yow de sa bàkkaar bi rëy na mu ne ko yow lan nga def mu ne loolu aw làmmiñ mu ne koo tudd. yonent bi ne ko man de mën naa laa boo ma ko waxee mën naa laa teg wax la loo xam ne boo ko defee yàlla dana la jéggal waaye du keem dana la yóbbu àjjana. mu ne ko li ma def bu ma ko waxee lu tax yàlla jéggal ma mu ne ko waxal rek inna rahmati wasiyat kulli shay yërmande na yàlla mu ëpp lépp. ndax suñ borom subhanahu wa taala ni ngeen koy comparé ni la wut ak loolu laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. lu ngeen dégg yàlla ëpp na loolu, lu ngeen gisit yàlla ëpp na loolu. li ngeen di gis du ci dara du ci yàlla, li ngeen di dégg dara du ci yàlla, yàlla jéggi na loolu. ndax suñ borom nee na allah fi tawrit hijaab yàlla mi ngi ci ginnaaw xel yi. lu nekk sa ginnaaw xel nan nga koy xam ndax xel mooy xamtukaay mu ne ko bàkkaar bi ma def mooy dama am fukki doom ak juróom yu jigéen kenn ku ci nekk ma sëy yow am ak yow doom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla am na sa njéggal, yàlla am na sa njéggal. waaw mu ne ko ndax da nga nangu lii ma lay wax nga wax mu ne ko waaw mu ne ko wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah mu wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah mu ne ko yàlla jéggal la te may na la àjjana. am na ci yahud yi koo xam ne ci ahlul kitaab la bokkoon fekkut yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw sax waaye daana gis ci téere injil yi ñu bind ci loolu bu ko gisee rek fóon ko kooku ci loolu la demee àjjana te fekkut yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon na ngeen xam ne kalimatu laa ilaha illallah mooy li nga xam ne mooy symbole adduna ak alaxira. ndax suñ borom subhanahu wa taala
dafa màggal boppam walahul kibriya wal asamatu lillah. tudd googu ñu koy tudd day raxas ab xol di ko laabal di ko duy ci leer suñ borom subhanahu wa taala. mboolem ñu fi jiitu woon itam ci loolu rek lañ saxoon ba ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu yéen a ngi dégg mu wax ne afdalu man nataqahu fa yaskuru fa kullu man ankarahu fa yaskaru. baata ngi noonu boo xam ne kuy tudd saxoo ko da nga dem ba sant yàlla ci saayir ak ci baatin. wa kullu man ankarahu fa yaskaru ku ko sàggane maa nga weddi ko da nga perte adduna da nga perte alaxira. waaw mu wax ne ama dawaamu sikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yuksu. murid lépp lu muy wax ciw la meññam la ca gën mooy wax laa ilaha illallah. mu dellu wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu sikrin sil jalaali malik. lépp loo xam ne ni ab jaam bu ma leen digal yéen murid yi nga xam ne da ngeen maa yaakaar may seen bàyyi kiru Sëñ Tuubaa ko wax seen risim bi ngeen war a nga xam ne mooy seen ak dund tey ak ëllëg mooy laa ilaha illallah. mooy saxoo tudd suñ borom mu màgg. ngeen dégg ci alquran suñ borom subhanahu wa taala wax ne inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari. mu ne julli day tax a bàyyi safaan ak luy sib. moo ne nit ñaa ngi julli ci jàkka yi di ca sax suba yi ak ngoon yi te mënuñoo bàyyi safaan. loolu am prix la laaj mu xóot. bu ngeen déggee suñ borom wax loolu inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkari li muy tegtale mooy nit ñaari unsur na ñaari élément la yu ànd te bokkul. nit bakkan moom lay dundee ak ruu. suñ borom foofu li mu fiy tegtale ndax jëmmi doomu aadama mooy kàbbar mooy sujjóot mooy def lépp. jëmm jooju nag liñ mën a làmb di ko daj mooy nafs mooy bakkan. yàlla wax ne fii ak yéen a ngi jiital bakkan bu ngeen xëyee mën ngeen a def lu baax bu ngeen ko ne ngeen def lu bon. waaye wala sikrullaahi akbaru ruu mi jiite woon démb bu ngeen ko jiitalaate ci kanam ci baax rek ngeen di sax. moo tax wala sikrullaahi akbaru mooy baaxal nit. moo tax Sëñ Tuubaa ne maa leen ko digal tàbbi leen ci géew ba tey sikar maa nga ca biir faalewu ma ci ku may dinget fala ubali bi sawil inkaari faalewu ma ku may bedde wala nga may dinget maanaam sabax ca biir jiite géew ba te digal ko képp ku ma yaakaar. mu ne ku leen laaj lii lu mu doon am ngeen tontom laataa ngeen di ñëw yàlla tontu na leen xam la wala tujaadiloo ahlal kitaab mooy ama daaw mu sikru foofu akbar moo gën a màgg ci lépp lu ab jaam di def. loolu nag moo tax bi ndikkee ci àdduna sunu ruu doon sàbbal ca démb ca aalamul arwaax foofee suñ borom subhaanahu wa taala ba mu bëggee ñu xam ko rek day indi ixlaas xul mu ne ko waxal mu ne lu may wax mu ne huwa mooy kan ñëpp taxaw ne teg ne huwa mooy kan. huwa mooy xaaxut mooy lu kenn xamut mooy kuntu kan san lam taxrif fa isa arafta an orifa fa fatax lii wa xalaqtu nuurun min nuurihi wa xalaqtu xalqan min nuurihi li taarifuni. dégg nga yàlla dafa dànq ci leeram mu ne damaa nekkoon koo xam ne damaa réservé wu kenn xamuma ko du sama bopp ma dëxëñu mu ne ba ma bëggee ñu xam ma ubbiku ba ma ubbeekoo tànq ci sama leer sàkk ci ak xetu ahmadiya du lu kenn xam ahmadiya muumu nag moom la isaa mboolem téere yi nga xam ne nii jiitu woon nañ ahmadu muumu rek la ñuy présenté. ahmadu muumu nag mooy suñ ahmadu mii. ahmadu muumu moo dëkkee àjjana. ahmadu muumu ku ma sa ñëw moo la gunge. ahmadu muumu ku ma sa jiitu moo la téyel say bagage. nu ko bàyyi Musaa Ka waxe am na fu mu ko wax de
ne loolu ni woon Muhammadul Makki yi. waaw moo fi yebal si Ahmadul Mbakki yi. waaw am na fu mu waxee ne la labaloon Nuuhin ak Moussa labal Firawna xotti yoonam ya. waaw mun labal bañam yorey noonam ya. waaw Bamba nee na moo leen joxoon mbootam ya. mbootu moomu nag moom la Sëñ Tuubaa ne yaquudu li aysu akunu laahu tafsira laa ilaha illa laahu waaw yaquudu li aysu akunu laahu tafsira laa ilaha illa laahu mbootam laa ilaha illa laahu moomu ca Congo Brazzaville boobu ñu ngi ko tuddee Congo Léopold foofu la Sëñ Tuubaa jóge fii yóbbuloo mbootam alquran muy laa ilaha illallah laa ilaha illallah fukki araf ak ñaar la fukki géej ak ñaar la géej gu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla mooy ginnaaw ba Sëñ Tuubaa rek géej gu ci nekk sëmbërtal nañ fa ruub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sàbbal fa yàlla xuqban fukki junni at ak ñaar ba fukki géej ak ñaar yi mat muy arafi laa ilaha illallah muhammadu rasulullah loolu rek laa bëgg a dégg te yaa ngi koy wax. géej gu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëmbërtal nañ ko ca mu sàbbaal ca fukki junni at ak ñaar ñu jële ko ca géej googa ba fukki géej ak ñaar mat fenn fu mu ca nekk fu mu fa tàbbee ñu takkal garaat fam ca tàmbalee ahmadiya nooru muhammad akatu mamadiya ahmadiya dulatul bayda dulatul kawne muskatul xalim muskatul kawne noorul mun sam noorul mun baxam aynul kaafoor kabadul oti ba max sooni mag noon but noon bu tooni xaybul xuyee ba xaybul masoon loolu akbar sirul masoon ismulaay ahsan nit du ko xam. nit xamul ni. kon ñi tudd ismulaay ahsan ñoom yëregun sax gisagun sax fañ ko denc maanaam fam géej gi ko yàlla denc sax ab jaam ab dund foofee nag ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa rek lañ fa tàmbal Sëñ Tuubaa bi mu xuusee ci fukki géej yu ak ñaar yëpp dafa ne ku wuusu ko tasqiini yi ka asna bu saaratan wala yi xaada fay nan ax jalal ba xaroo fooka maa jommal adduna ndax maa xuus fu kenn mus ta xuus te fukki géej yi ñaar yëpp ba mu ca àggee da koo naan ndagam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon na ci ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo naan daa naan géej yëpp moo tax mu ne ma jommal lépp nit ak jinne ak asamaan ak suuf lépp maa leen jommal man Sëñ Tuubaa rek moo tax yàlla nag ba nga ko naanee ba noppi ndax géej yooyu bépp anbiyaaw awliyaaw bu si ma sa jaar wala nitu yàlla ku ci ma sa jaar xottu gerte ña ca gën a mat ab kaas la leen ciy xelil ña ca topp xottu gerte la leen ci nandal te kuñ ci nandal nga yëngutu maanaam nga wax la joonu moom la xalaaj waxoon moom la saxlaa wir di waxoon xay nal aq maa fi jibati ilallah ñoo ñëpp bañ fa àggee dañoo daanu ba jaasi jaag seen dox Sëñ Tuubaa nag ba mu ca jaaree ba àgg am na ci ñoo xam ne sax ci géej ga dañ fa tàbbal rek nelaw ba yàndoor ba yënn wee yiw waatun sëriñ bi nee na man rek maa xuus géej yooyu ci benn ba ci fukk ak ñaar te ba ma fi tee dara defuma dara yàlla ne ma saawaaj naka mu ne ko atta ara alaamatul xidamma min bëri naa fi la si xat kamu na atta ara gis naa alaamatul xidamma mandarga ma nga xam ne nii keroog bëgg ne këlbit jëmb ji tànk ca leer ga gisoon naa ko de yaa ngi ko làq min bëri naa fi ci sa géej gi njëriñ alla si xat kamu na yi nga nëbb mu ne ko yow suñ borom ne ko yow laa doon seet kaar mu ñëw yàlla sëmbartal ko ci nooru jàllaal
mu jaamu fa habatullahu salasa alfi miatin qabli irasa adama wal awa yowma abdullah ñu testé ko fa sëñ Tuubaa jàll mu ne ko saawaaji jaaxal nga ma mu jëlaat ko ne ko kon kaay ma tàbbali ci nooru jamaal muy jëmmi suñ borom bi nooru jalaal mooy leer gi ko wër ci lañ sàkk malaayka yi ci lañ sàkk adaraat yi xawaalim yi yooyu yëpp moo nga ne laaxoot jabaroot xooxoot taaxoot rububiya samdaaniya rahmaaniya kursiyu ba ci mënoo axlaa rafiqul axlaa ufuqul axlaa ufuqul mubin leer yooyu ci lañ leen sàkk ci lañ sàkk xaras ak kursiyu mooy nooru jalaal ci lañ sàkk ñu def yëpp suñ borom doon nooru jamaa ndax xam ngeen iblis ak sunu maam Adama fan la njëkk xulóowe en bubu iblis amal sunu maam Adama ndax xam ngeen fan la am bi nooru jamaa di sàbbal nooru jalaal di ko tontu di ko aw iblis mi ngi ci nooru jalaal sunu maam Adama leeram ñu ngi ko denc ci nooru jamaa moo tax yàlla wax ne malaaka yi xamu leen xam naa lu ngeen xamut ndax booba mi ngi làq leer sunu maam Adama ci biiram moo tax kenn mënu koo xam mu ne yéen li ngeen xam mooy nooru jamaal mooy jëmm yi ak bakkan yi ak mbir yi garab yeeg montagne yeeg tabax yeeg asamaan yeeg yëpp ngay gis rek moom ci nooru jalaal la jóge biñ traversé iblis na waay ku màgg ku waay jëmm ji moom mooy kan kii yàlla xëjal na ko te dal na ko di foofa la njëkk am waaye itam sun maam Adama yi doon ko tëxit moom itam daal di cay gis boppam googu moo ko wàcc ci àdduna iblis itam en boobu moo ko jàpp ba buñ dikkaatee mu lànk su jóot foofa la njëkk xewe te booba ruu amagut bakkan amagut dara amagut foofee nag sëñ Tuubaa nee na ba mu àggee ci foofu ci nooru jalaal mu sàbbaal fa juróom-ñaar fukki junni at yoo xam ne nii aadama amul banam amul leeram amul daram amul mu ne ko nakam mu ne ko xus naa ba egsi ci yow yàlla ne ko cas ne ko wasalli lil aqu min al haqqil mubin lii xaadama baana wa maa lay sëy biin yaa ngi ci sama biir maa ngi ci sa biir boo waxee maa wax boo jëfee maa jëf boo waxee boo dogalee maa dogal wa allamaka maa lam takun ta'lamu xamal naa la lu mu mus a xam kenn ndax tàbbi ngi sa biir jeex ci mën a jeex ci yow wasalli lil aqu ñaari dëgg amul dëgg la ñaari dëgg amul wasalli lil aqu min al haqq dëgg daa tabbi ci biir dëgg la woon démb moo tabbee ci tey ca la woon démb leer gaa delluwaat ca borom moo tax Sëñ Tuubaa tudd ahmadiya nag ku ma sa ñëw moo la gunge bu ñëpp jógee moo fi nekk mooy ahmad moo tax yaati min ba'di ismu ahmad la sun maam Isaa waxoon yéen chrétien yéen tubaab yi nga xam ne yéen nasaraan yi di ma xeex ngir kalimatu laa ilaha illallah bi may yëkkati ak di ko xam ne ngeen na ma du fi amee maa ngi leen di bëggal ne yéen ñi ma gëm fukk nit ak ñaar ngeen muy torofe arafi laa ilaha illallah moo tax Isaa mbiram doon baatin genn wàllug nit la genn wàllug ruu la ñett fukki taalibe ak ñaar la fi bàyyi muy arafi laa ilaha illallah ñoom ñooñu fukki xawaari yoon ak ñaar ñoo tasaare chrétianisme ci adduna bi waaye ci biir loola mbóot moomu nga xam ne mooy sirul mun baxam mooy kabadul huut mooy maxsunu suxuni mooy maknuunul maknuun mooy batnul butuun mooy xelbul masuun baa nga taal saa waa ji de daa taxaw ñu du wax loolu moom waaye man nag sañ naa ko wax dégg nga sëriñ bi loolu lépp mooy ki ko ëmb moo tax Isaa doon ñu bégale yonent bi sallam bi dikkee Ahmad la tudd moom nit la lu mu gën a niri nit di gën a mat Sëñ Tuubaa nag jëmmi leneen la lu mu gën a niru loola di ko doon di ko gën a màgg waaw jëmmi loola la waaw
yaati min ba'di ismu Ahmad maa ngi leen di bëggee koo xam ne Ahmad lay tudd Isa nu yaayam tudd Mariam Sëñ Tuubaa nu yaayam tudd Isa ñaata at la dund 33 ans Maam Mariama Bousso ñaata at la dund 33 ans ji wax a niroo wii meloo ko niroo kii mooy kee kii di kii la kii mun taray wala kii ci bi aja mooy Sëñ Tuubaa kooku ma xattaloo Ahmad dafa sumi mu ne leen li ngeen may toppe sumi naa ko ndax Isa genn wàll gi Ahmad la genn wàll gi nafsu la mu dindi Ahmad teg ne jëmmu jàngoog yàlla ne wa ma xattaloohu wa ma salabuhu walakin subbi lahum jooju mooy Sëñ Tuubaa moo tax mu dikk ci mujjug jamono dikkaat yaayam tudd Mariama kii tudd Isa kii tudd Ahmad Isa mooy jëmm leer gi Isa mooy jëmmi jëmm ji mbu moom summi ba nit ñi jàpp ne kooka kay dem moom ndekete melo wala takk neer ba la waaye mbóot ma dugg na ci Ahmad mi mu doon diglee dégg nga Isa kan la dajaloon nasaraan yi Sëñ Tuubaa lu mu waxoon danaa leen bégale danaa leen bàyyee koo xam ne bu dikkee li ma bëgg leeral dana ko leeral te du ngeen mën ci moom 15 maa ngi dem waa jii ñëw li may junju dana ko leeral te dana lu xew Sëñ Tuubaa leeralu kenn ki rek la fussi bi sarifil hasanaat sayyidatan li muhsinaat Mariama fuxta moo xinaat yaay woon démb yaay tey waaw dégg nga ko mu ne ko sa doom ji ibni ki sa doom ja moo nekkaat nii tey ngir doxal mission booba yow jànkatu alxuraan na suñ borom nee na yalxaaru min amri rabbihi ala man yasaa min ibadihi yàlla mooy jël mbiram sóob ko ci melaw jaam ba mel ne lampe bi boo demee la cay tàkk lu fel gu tuuti la boo lakkee lampe bi du tàkk te mënoo koo xool gis ko allahu nuuru samaawaati wal ardi masali nuurihi ka miskatin fi a misbah al misbah lamp ci biir lamp fi sujaaja ka annaha kawkabun duriyun yuuxadun min sajaratin barakatin sarqiyatin wala qabit yakadu sayta yuddi wala noon tam sa su naaru nuurun ala nuuri waaw yàlla ngay léeb de wala anzalna asal qur'an ala jabalin la ra'aytahu qaasi'an mutasaddian min xasyatillah waaw maa ngi toog ci kaw sees bi di wax te sees bi daanuwut te yàlla nee na sama ayab alquran boo diggoon ci montagne mi gën a kawe bu ngeen ko tuddee dana tiit ba def dóom pënd lu tax yàlla nee na la ra'aytahu qaasi'an mutasaddian min xasyatillah mu ne wa tilkal amsaal misaal la nadribuha ci yéen ñi bëgg ma léebal leen te ngeen diglu ma cax leen la'allahum yatafakkarun ndax yéen na ngeen xalaat da ngeen xalaat ndax su yor-yorub démb ak yor-yorub tey bu leen indiwaatoon mu nga leen a xàmmee déedéet guddi gii ak guddi gi juróom bu démb bu leen indiwoon ne ñu gën mu ci guddi tey mënoo koo xam kon la woon démb rek mooy tey yàlla ne loolu léeb la yéen borom xel yi laay waxal huwa llaahu llazii laa ilaaha illaa huwa aalimul ghaybi wa shahaada dégg ko mu delluwaat ne huwa llaahu llazii laa ilaaha illaa huwa maalikul quddus salaamul mu'minul muhaymin huwa llaahu llazii laa ilaaha illaa huwa aalimul ghaybi wa shahaada mooy aalamul lamri mooy aalamul jabarut mooy aalamul laahut mooy aalamul taaxut
mooy xawaalim yi mooy malakoot mooy naasóot mooy alamul fasli mooy alamul xaybi mooy alamul saada mooy alamul kulli mooy alamul fasli loola mooy aaya bu njëkk bi mooy péyam yi ay melo la mi ngi mel ne nga am bu mel ni bis set nga sañ sa benn waaw bokk ci benn loolu nag mu ne kooku mooy kan kooku nga may wax di ma ko juñu mooy kan mu ne alxaaliqu albaarihu almusawiru lahul asmaul husna mooy borom tur yi kenn mënut a xalam lu mu doon waaye moom nekk ca ginnaaw di baaxal alxaaliq mooy bind lu ngeen gis moom moo ko bind albaarihu mooy baaxal almusawiru mooy melal subhanallah loolu nag ñun ñii ñëpp nandal nañ ca moo tax sunu ruu yi di yëg sëñ Tuubaa alhamdulilah rabbil alamin suñ xol yi di bëgg sëñ Tuubaa ndax loolu nga xam ne moom nandal nañu ko ñun ñëpp kenn ku ci nekk am na fu mu dajeeg yow réseau la boo xam ne nii ñun ñëpp dañ caa am lii moo tax kun ko xamal nga xam ko kun ko fàttali nga fàttali ko kun ko yëgal nga yëg ko kun ca tàbbali nga doon ko jabal boobu nag nga xam ne suñ borom nee na buñ ci wàccee aaya bu ci day daal di def ni ab dóom jabal boobu tekkiwul aw xeer montagne déedéet jabal boobu xol lay tekki xol bu gëm yàlla buñ tuddee aaya wala ñu sikkar xuroo su gi dan ba bukki ya dañuy nërmelu daanu yuuxu foofa nag buñ fa jógee li ñu indi ci lii mooy ban déem nekkee ci démb suñ ruwoo doon dund bi ñu nekkee suñ biir yaay suñ ruwoo yi dund bi ñuy naam suñ ruwoo yi dund benn feree nag bokk nañ ci àdduna ñuy lekk matière suuf sii ci lañ bind nit ndox mi ci lañ siim suufu si moo tax ruu ak jëmm ànd googu ñu ànd bi ruu nekkee ca kaw yàlla fal ko mu jiite bi ndikkee ci suuf nag bakkan bëgg a jël pouvoir waaw te moom mënul xamul day koy mat rek gumbal ba mu dikkee it ay bokkam jàppale ko muy lekk lu saf xorom lekk lu suuf kaani xeet yooyu yëpp mu commencé yëg ay bànneex maanaam seytaane daa dikk gane si ko muy xawaa muy bànneex maanaam garab gu ngeen di dégg ci àjjana suñ borom neen bu leen ko jegee mooy jigéen rek mooy bakkan feeru rek moo fa doon dund yàlla ba mu ne ko bul jege garab gi mooy bakkan bu jege wutoon bakkan dafay nekk comme malaayika di sàbbaal yàlla waaye ba mu laalee bakkan mu fonctionné yàlla ne ko xajatu leen fii fa ngeen xaj mooy fañ sàkke bakkan muy àdduna kon dem leen fi léegi nag jóge demoon noonu àjjana dañ faa war a delluwaat te it dañ faa war a dellu avant ñu nu fay delloo loolu nag da ngeen di seet jëm yu mel ne Cheikh Amadou Muxtaar ngeen topp ko mu tàggat leen tërbiye leen rabbi nii rabbi ali nii lu ma saayaay sàkki lii nuuna mis la xabla faa i wa siini sëñ bi nee na taxliya ma yow yàlla taxliya ma mooy summi ma effacé ma boobu ma nekkati waaye sama nekk nay seg nekk mooy ni Sëñ Fallu waxoon Sëñ Tuubaa du ma taalibe du ma doom du ma dara sax ci biir Sëñ Tuubaa rek ni suukar mel ci biir ndox xorom mel ko ci biir ndox seey rek bu Sëñ Tuubaa nekkee rek mu nekk kooku moo dégg ndéeli waaw da ngeen di dem ci Sëñ Mudu Muxtaar mu defal leen taqliya bu paree mu def leen taqliya tër bii leen tarxeel ma leen nag seen borom boobaa ngeen xam secret yi ndax yàlla nee na wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdi rabbihim walaakin laa tafqahuuna tasbiihahum lépp lu ngeen di romb ba ci sa mbubb mi ba ci sa jaaro bi nga takk ba ci sa mbaxane bi nga sol ba ci weer yi nga yor lépp loo gis ba ci dàll bi nga sol mi ngi sàbbal yàlla yaa ko du dégg laa walaakin laa tafqahuuna tasbiihahum ñu ne ko lu tax mu ñu ko dégg mu ne da ngeen a am kiiraay ndox seen diggante ak moom màbb leen ko
mu ne ñu ne ko nuñ koy màbbi mu ne tata jaafa junubuhum anil madaaji bu ñëpp nelawee ba yandoor ngeen jàpp julli sàbbaal yàlla déyaaleeg suñ borom allazina yaskuruna qiyaman wa qu'udan wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta haza baatilan faqina azaban naar bu ngeen ci bëggee bokk toog leen sikkar dox leen sikkar tëdd leen sikkar boole ko xalam boole ko xalaat moo bi leen pii yi ngeen tàbbi ci biir faqina azaban naar ku fa tàbbi mucc ci sawar foofu nag ku fa àgg roosu nga weesu nga al ibaadu wal ubudi yaa ngi ci xubudiya boo ca tàbbee yaa ngi ci biir radiyatan mardiya yaa ngi ci biir jëmmi suñ borom bi àjjana juju moo dàq àjjana yi saayir nag maa nga dem li yàlla di wax du loolu yaa ngi koy lekk ci àdduna yaa ngi lekk yaa ngi naan am nga soxna am nga oto am nga lam am nga gegenaay loolu la yàlla wax ci alquran yaa ngi naan ñi naan bëgg sàngara ñu ngi koy naan ñi bëgg lem ñu ngi koy naan ñi bëgg ndox ñu ngi ñi bëgg meew ñu ngi koy naan waaye àjjana jee nag moom lay sëkk mislihi yajiduni inni malikin muqtadir kullu waliyin kullu taqiyin kullu naqin lil yaan yëptadi Sëñ Tuubaa moom boo demee ku ko xam lu ciy bët Sëñ Tuubaa mooy la cay weex Sëñ Ibra mooy la cay ñuul uyisul xën yi nekk naag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisantewul Yonent bi saa daan naan tox sag ma ka annaha raayatullahi fi jaanibi yaman xetu yàlla nga may xeeñ ci ñanam nit ñi naan Yonent bi luy wax ba si yàgg mu ne am na jëmm ju wàññ sa yoo xam ne bu ngeen ko gisee ay yére yu dabb daa xelay sol karaw ba dafa sëq maanaam dof lañ ko jàppe ca àll ba la dëkk bu dikkee bu nit ñi dee ngénte muy jooy bu nit ñi dee muy reetaan bañ jàppe ko ab daf génn ko bu ngeen ko gisee yow Seydina Ali yaa ak Seydina Abubakar yéen a koy gis déedéet Seydina Omar ak Seydina Ousmane yéen a koy gis bañ ko gisee Seydina Aliou ak Seydina Omar yéen a koy gis ba ñuy dox di dox ba dajeeg ay sul xam ne ci yoon ñu daan ne waajaa nga ne kii la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndox dëkk bi la dëkk ñu daal dugg ci dëkk bi laaj ñu naan kooku ñun fii dëkk bi nangami nit lañ mu ne des na benn Yonent bi ne na nangami personne lañ ñu ne ni fii nag matut loolu moom matut fukk fanweeri nit ak nangam la waxoon fanweeri nit yow mu ne leen loolu li ngeen wax matut toll noonu mu ne li Yonent bi du waxant ndax amul kenn ku ñëw fii ci seen biir mu ne benn dof de mi ngi fii ci ginnaaw kër gi moom ci àll bi la dëkk moom daal day dikk di yelwaan buñ ko saraxee ndox sarax ko lekk mu delluwaat ci kër bu nee ngénte mu dikk fii di jooy bu ni dee mu dikk di reetaan mu kooku ab dofa mu naan kooku la nu Yonent bi la noonu bañ demee rek nuyu ko ne ko uy sul xër nii mu reetaan mu ne leen yéen gañ ngeen ma fu ngeen ma xame mu ne ko dañu Yonent bi duñu jàngal ba bu ñu la gisee xam mu ne ndax kooku ngeen di wax Muhammad kooku ngeen di ko mooy nga ne mooy kan mu ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne sadaq mu ne leen ndax xam ngeen Muhammad Rasulullah Muhammad ñu ne ko waaw xam nañ Muhammad ibnu Abdullah mu ne waaw mu ne ndax xam ngeen Muhammad Rasulullah ñu ne ko waaw mu ne déet yéen Muhammad ibnu Abdullah ngeen xam waaye xamu leen Muhammad Rasulullah ñu ne ko ba ci Ababacar mu ci Ababacar sax xamul Muhammad Rasulullah ñu ne ko yow nag mu ne naanoon naa yàlla ci asal ba yàlla di sàkkiru yi ñaanoon naa ko ne ko na ma woon aqatu Muhammadiya aqatu Muhammadiya mooy Ahmad mooy soxna yi seen yi ñuy jël dajale ko dem jox ko tëgg ba mu tëgg xelliwaat ko tëggaat ci baaraam jaaro loxo ceen noonu la Ahmad mel Ahmad mooy matière bi buñ ko defee ba mu léger mooy Muhammad moo tax ñun ñu génn ci garab yeeg ndox yeeg asamaan ak suuf génn ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye Ahmad dara mu di ciy génn mënu ko moom dafa benn Ahmad Carrefour la mu nit mënut a tàbbi ci kër yàlla te jaaru ci Ahmad mooy bunt bi dégg nga mu ne ko man ñaanoon naa yàlla ci asal mu won ma aqatu Muhammadiya yàlla mu ne la ma juróom-ñaar fukki nii kii daay beneen bu mu ci wéruwaatoon ma seey ni karaw di seeyee ci sawara xoolal loolu ba ko uyisul xër ni waxee ba tey
ay junni seekal jaar na fi ba tey ji caxu ku doonul arif billah mënoo koo xam te ñoom ñu ngi koy tekki te duñ ko xam yonent bi lu ma waxoon xetuk yàlla mi ngi may xeeñ kii ne bun ma muri laatoon kiiraay ma seey ni karaw di seey ci sawara karaw bu seey ci sawara du xeeñ lu mu bëgg a wax ñoom ñi ngi naan ko mosoo gis seyaat gi yonent bi te muñ ci biir yonent bi seey na ci biir ñu ne ko yow ku toll yonent bi feeñ ci jamono nga xam ko ak li nga xam ci moom lépp te demoo si yàlla mu ne ku gis yonent bi ku gis Muhammad mu ne ñun ñii gis nañ ko mu ne déedéet Muhammad daa xëcc ci àdduna Muhammad takk ndeeram rek ngeen gis ñun tam Sëñ Tuubaa takk ndeeram rek misaal maanaam li lay romb nga di ko gis loolu di jëmmi Sëñ Tuubaa takk ndeeram rek lañ leen gis ëllëg dañuy gis takk ndeeram jëmm ëllëg ngeen di gis jëmmi Sëñ Tuubaa nee na bu boobaa ku ko gis doo gis yàlla ku gis yàlla doo gis ko kenn ke kon nag sëñ Modou Mokhtar jërëjëf bis bii nga dajale jaami yàlla yi fàggu leen ci cër ci suñ borom muy njéggalug yàlla ak ngërëmul yàlla dama koy wax si kar baax na loolu waaye jàng xasida Sëñ Tuubaa dafa kiimtaan ndax biñ ko joxee mbotum laa ilaha illallah xam nga mënoon na ciy tërbiye mais moom defu ko dafa jël mbóot mi léegi kii de sama waa ji rek ko attan muy Ibra Fall mu jox ko waaye nag fañ àndee yàgg na ndax géej googu di géejug laa ilaha illallah ba yow ma alastu bi yàlla di laaj moom si Ibra fekkiwul loola ndax dañ ko doon sàmmloo dex googu Sëñ Tuubaa lañ ko jox na ko sàmm ko bañ wootee Sëñ Tuubaa dem ndax moom ci ñun dégg la Sëñ Tuubaa yàllaa ko nee na Sëñ Tuubaa mu ne ko allamaka maa lam takun ta'lam lu tax wasala lil haqq min al haqqil mubin lii xaanamaa baana oma lay siyi waaw nee na lu tax loolu mooy yàlla nee na ko yow rek yaa ma doy ci sama jaam ah ruuy mi def yëpp mu ngi ci sa loxo Sëñ Tuubaa ne ko mën maa ànd kun ji jégal muy suñu fal da ko daa wax ni sima wara aslad lay fi yeddi mu ne seex baa ngi fële ci rad maesra irham jami alwara no si mi def yaa ngi mu ko jégal ñëpp mu ne ko jégal naa ñëpp waaye nag sunu texe ñun danoo ñëw ngir boot ay roo ngir yóbbu leen àjjana ñun bokkuñ ci nit ñi de ñun leneen lan muridulaa leneen la yàlla gën a baax ne maanaam yàlla lam dañ ci koppar foro mooy muridulaa mooy ñii Sëñ Tuubaa nee na laataa ñun ñuy ñëw ci àdduna mbaa laataa ñuy aadama ak awa laataa ñu leen di sos nga xam ne ñun ci leen jógee ñun nit ñi yàlla jéggal na képp ku ànd ak Sëñ Tuubaa afawtu rabbi qabla aadama in jala wa kultu la misin fala qabala laataa ñuy sos aadama ak awa yàlla jéggal na képp ku ànd ak Sëñ Tuubaa texe goo xam ne nii yàlla siña na ko du ko di fii kon nag sëñ bi moom da leen bëggal cër waaw moo tax mu woote lii mënoon na koy def ci biir néegam di sant yàlla di sàbbal yàlla di màggal yàlla mën na ko def ci am xelam mën na ko def ci làmmiñam mën na ko def ci néegam waaye bëgg ñëpp jariñu rek moo tax te bërëb yii ñuy wootee bi si cant yi bu leen ko jàpp mukk ak caaxaan ba ci liñ fi doon jëngal bu leen ko jàppee noonu bu leen déedéet ndax lii ngeen gis bu ngeen demee ci asamaan ak juróom-ñeent fa baytul mahmuur am na lu ñu fay wax sëñ Matar sax xam naa bëggul wax waaye il faut que moom bu leeral gaa yi ngir ñu xam ne rek ci dëgg lañ nekk am na barab bu ñu fay wax ujuratu islaam yi am na fa barab bu ñu fay wax ujuratu yahudi am na barab bu ñu fay wax ujuratu nasaraan yi am na barab bu ñu fay wax albayda barab yooyu jaamukati yàlla yu mag yi lañuy fay dem ci seen dund ci hôtel yooyu dafa noppal warul ay nii di leen tagg di leen way di leen berndeel ba seen yaram féex ñu wàccaat ci àdduna xam naa saa waa ji nag tëjoo bu métti bi léeg-léeg xam naa dafay def làqu gaay bu ko defee nag nañ góorgóorlu bu baax nañ góorgóorlu bu baax murit du ay caaxaan murit itte la murit pas-pas la murit ak dog la waaw buñ ne ay murit la rek duñ
murit daa am lu muy wund murit mooy ki nga xam ne dafa jeex ci yàlla yàlla jeex ci moom waaw loolu mooy jëmmi murit waaw looloo tax sëñ Tuubaa ñëw woote bii ayna muridullaahi minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi waaw lu ñuy def fii ba tey lu tax demuñu kon nag li nu war mooy takk laxasaay góorgóorlu ci kii nu yàlla wasalal muy jëmmi Seexul Xadiim nga xam ne nii yéen Xaadimu Rasuul ji ngeen di wax man ak jama xam sax bokkul yéen Xaadimu Rasuul ngeen xam man Xaadimul Asali yu laa xam Xaadimul Asali yu kere ba leer gi tegee yàlla sujjóot sëñ Tuubaa sujjóot ña fa desoon ñun ñëpp ay malaayika rek la sëriñ bi keroog lañ ko dénk leeru yonent bi dénk ko ruug yonent bi dénk ko jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow lañ koy laajaat moo tax mu taxawee nii mel nii kee woote ca penku kii woote ci sow kii dem ci jéeri kii dem ci géej te moo complété de Sëñ Tuubaa ka wax ba muy dem nasa drapeau bi la nasa ali noonu lisaani wal kitaab asmaana xidmatan li daa ahli kitaab mbóot ma lañ ko jox ak téere ba ne ko demal yaay at mu del wax nasa ali noonu lisaani al arabi asimi la abtahi al ajami jomal na arab jomal hajam ndax leeru lisaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom laa doon waxee mooy li mu doon bind lu ngeen jàng rek wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax lu bii mun na waral bi nooril wax yi ku jàng xasida jàng alxuraan ndax moom lañ ko kaase kon nag xam leen li ngeen doon xam leen li ngeen doon murid du caaxaan Sëñ Tuubaa dafa bokk ci muhjisaati sallallahu alayhi wa sallam ngir ni ngi doon dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci moom lu ne te xamuñu ko mu gisee Ahmadu mii daana xam ne kooko sang la waaye mbubb ma rek la futti indiwaat jeneen jëmm fee ca penk ba la doon woote dañoo xees mu dikk fii ci xaram doon ko ñu waaye lu woon démb rek feeñ na tey am déet waaw kon nag li ngeen bëgg Sëñ Tuubaa dong moo ko am te xitma bii moo leen koy may ñun liñ am lépp Sëñ Tuubaa li am lépp ci xitma la ko am xitma nag mooy diine ju mat sëkk te ci Sëñ Tuubaa la mat waaw lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul qaraaha wa inni ahmadu man rek maa mën a complété l'islam ndax man maay ahmad la ca manqué woon mooy man maa di saal mooy complété kii moo tijji kii moo tëj leer nañ mu taxawee ñaari tànk mooy al ibadatu wal xidmatu wabtaqi fi ma ataaka laahu daara laaxirati wa tansa nasiibaka mina dunya ñaari tànk benn bi na ngeen taxaw ci àdduna tabax ko ba malaaka yi xam ne amu leen moroom waaye na ngeen jiitanteeg ñoom ca pays ba di leen jiite malaaka yi yéen dépassé ngeen malaayika ndax malaayika moom bu ne julli ñii dañuy rukkoo ñii sujjóot ñii kàbbar ñii di jàng nit moom day ñëw ne allahu akbar bu li xaamee rek bu ne allahu akbar rek dugg na ta adratullahi tabbi na ca pays ba jiite na ñi wax ñu ne allahu akbar jiite na leen ñii jàng jiite na leen ñi rukkoo jiite na leen ñi sujjóot jiite na leen bu ne asalaamaaleykum bàyyee waat leen fa ñu nekk ca melokaan woowu mu dikkaat ci àdduna doxal mu yor ñaari faluk fële jiite malaaka yi faluk fii am na mu wax ne ko Sëñ Tuubaa dadaa dem ba jëbarut jiite foofa door a wàcc fii ak kaalaam yi jiite waa fii topp lu ngeen ko bëgg na ngeen ko jëfal ndax waaju baax des koy jëfal des koy bëgg yàlla moo ñu wax ci alxuraan jurul ngeen di sonn ndax mun leen maa wër ba gis ma mun leen maa lamb ba daj ma mun leen maa xool ba gis ma ñu ne ko lu ñuy def mu ne bunt yaa ngi nii xul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumullah jamii'an ñu ne ko lu ñu ciy jëlee mu ne yaxfir lakum zunuubakum wa yudxilkum jannatin nekk te topp sa waaju baax yàlla dana ci soppi ab jaam soppi ko defoo ko dëkkoo ko ci waaju baax rek moo mën a sang ab sang day sang wala yu day wàll koo taxoo rek mu wàll lay mbir kon nag comme taxoo mënta ñàkk taxoo leen ak Sëñ Sidi Muxtaar Sëñ Tuubaa nee na wala tusaadi xëy noon bihi tusaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad
képp koo xam ne boo ànd ak moom du la yokk ci xel expérience adduna du la yokk sa diine du la yokk ak mbaax bu ko topp waxtari ba rijaala qabla suhba wala sayib saarax ba aw sajan ku la mënta yóbbu mun laa boot mun laa dimbali boo ko toppee yaa ngi tànn jàpp leen ci sang bi bëgg ko sopp ko topp ko te di ko jëfal mu fete leen ci yàlla ngeen fete ko ci àdduna ku bëgg nag sa àdduna jag Sëñ Tuubaa wax na ko nit moom ñaar yi rek la bëgg mos ak mucc ak taxe Sëñ Tuubaa wax na ko de moo ne yàlla li yóoroon lépp ci njariñ jox na ko ku bëgg a jariñoo te danga ko topp nafa ani naf an jasaba lii xal ba kullu fa isin fan jasaba yàlla dafa jariñ yépp teg na sama loxo man maay séddale nafa ani wa biya alfaul wara man la yàlla jox njariñ yi maay jariñ ku sax ku bëgg a sax ci fajug aajo saxal ci liggéeyal sëñ mu ne wa kullu man xaddamani aw saara wa naji wax fi loxo aw saara ku mu liggéeyal maa nga siyaarama ñu musal la mosal la jéggal la texel la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñi ngi sant ñëpp di leen jox rendez-vous na ngeen déwén di ñaan seen Muudul Moxtaar mii mu yàgg fi loolu te wér ndax ñun moom amuñ ci moom sago ndax maa ngi moom day sama waajur ba pare ñu bokk génération ñu demee nu ne matuma ci moom seede matu ci man seede waaw ndax lu ne demee nañ ko lu ne demee nañ ko lu ne sëñ bi waa Tuubaa da ndax ne ñaane buñ gisu kenn naan benn seex ba ñuul ay seex lañu jàppoon te moom sama waajur waa Tuubaa ñi xamul ne maa sëñ Sine Muxtaar bokkuñu ndey ak baay bëriwul ñu ko xamul bëriwul sëñ bi daa wax ne bàyyi sëriñ daa wax ne loo bëgg a xam ci alaaji laaj ci maataal loo bëgg a xam ci maataal laaj ci alaaji loolu it moom mii nii ñu ko topp lu mu nekk ñu nekk ci topp ci ginnaaw moom la defoon suñuy waajur moom sama baay la defoon baayam moom la defoon sëriñam moom la defoon xaritam moom la defoon soppam sama baay bëgg ko ba am ci moom saga ba mujj li mu ñu doon defloo ni muy dale ci sama kaw lay dalee ci kawam mel ne sax sëñ bi moom noonu mu daa dale ci sama kaw day mujj bu ñuy teg ci yoonu tërbiya bi ñun leen am dañ koo jënd de lii bis bii bu ngeen ko diwutoon ñeneen ay ñëw def ñeneen ñu dut ay nit danañ ñëw def ñun dañ ko daa def sëñ bi di def ci sunu kaw dañ daa dem ba suba fajar gi mun a indi leen jox leen ñi leen te boo ko indi daal sax ñun ñëpp lii dañ koo jënd loolu la jëlee njabootam gépp teg ko ci loxoom na ko yàmm ci day lu mu daa wax lu mu daa def lépp moom la ciy diisoo kon nag ñun tam lu rek ndénkaan nañ ci moom waajur la ci ñun njabootam lañ mboolem bis yi ni may def yi may yëpp di ci ma ci tudd ba ci sama bos bii ma ci dàqal ndax mooy sama cër te ba tam mooy ak cëram kon nag ñi ngi soñu ñëpp ñu gën a laxsaay gën a takku gën a góorgóorlu ndax lu baax moom képp ku ko fas a def daja jege saay-saay waaw kullu ismin bi naa leen farihin ñenn ñu nekk am na lu leen boole ñii bokki bëgg-bëgg rek ngay am te it na ngeen moytu ndiku wa tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta daje fii ci kanam suñu mu taal boo waxee ngeen jooy iskay daanu te bu ngeen génnee nekk ci leneen loolu garaaw la yàlla na ngeen nañ ko wa tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta yaa ayyuhal lazina aamanu lima taquluuna maa laa taf'aluuna kabura maqtan inda Allah wax loolu du def te gëmoo ko mu ne bàkkaar bu mag la te yàlla mu ko jégg ab jullit dafay dëggu ab murid dafay dëggu ab murid dafay passif ab murid dafay jëf ku jëf jënd ku jënd am Sëñ Tuubaa li mu yor yàlla muy ko dog koo jaar gis ngeen lépp xam ngeen lépp ñun ñii itam dañoo jox suñu bopp Sëñ Tuubaa al muridu laa yamliku shay'un wala yamliku shay'un takkul murida murid du moom dara du ko moom day sumi ko ci lépp doora doon murid kullukum muridun fa in lam tuti shay'an fa innaka murid Sëñ Tuubaa neen kenn ku ci nekk am na lu mu bëgg ñëpp ay murid lan ñi gëm yàlla ay murid lan ñi weddi yàlla ay murid lan ñi toog ay murid ñi dox ay murid ñëpp ay murid lan kenn ku ci nekk boo xëyee di dox am na looy mooy murid
Sëñ Fallu nee na muriidu ñaar la minkum wa minkum muriidu dunya ak wa minkum muriidu laaxirati moo leen tàqale ñii dañuy def ngir àdduna seen àdduna la ñuy baaxal wut xaalis wut oto wut soxna su rafet wut kër gu rafet moo luy loolu jigéen ñi boo fi yàggee tëlee ñu wuti jeneen ku leen mën a boo ñaaw ñu wuti ko rafet boo wutul ñu wuti ko boo amul ñu wuti ko am boo tëlee ñu wuti ko man am déet Sëñ Seex moo fi nekk boo dee ñu wut jeneen jëkkër te kat kaay ma wax la war nañu def attention baax xam suñ bopp ñun ndax kat boo dee da nga fi bàyyi ay milliards defaloo ci Sëñ Tuubaa dara defaloo ci yàlla dara defaloo ci Sëñ dara nga faatu say doom di xuloo di xëccoo ak say soxna ñu yóbbu la fee nga wàq ba mu suul bala ngaa dee ci lan la koy woon boo tëlee dong feebar koo woo mu ne dafa soof day woote daa war a dee noppal ñu boo demee ba ci kanam ñu ne wàcc leen ko lal bi wutal leen ko amat laa moo gën a woyof du dëgg ku feebar ci fu nooy nga war a tëdd ñu tëral la ci fu wow naan loolu mooy yërmande ji du dëgg kon commencé na laa woon leen doon ci yow yéeri yi nga sol boo solee mu ne waaye lii yéeri yii summi leen ko te wutal ko mu moyof mu ëpp ci moom yërmande du dëgg mu mi la ne bañ nga yàq waaw boo wéree yaa moom sa bopp boo wéree dañ jox la say bokk bu say bokk tuddee ci yow nga dee buñ la suulee pare nañ ci yow xaalis bi nga fi bàyyi woon ne man sëq moo nag loolu man fii rek laa dëkk ku ñëw doon na yow doo nga wéet sa jëf rek loolu la Sëñ Tuubaa jàngale de te léegi gis ngeen ko ci jamono ji dangay gis nit ko faatu ab surgaam bi mu bàyyi woon ci këram dénk ko léppam mooy doon jëkkër yi soxnaam ñu ko ngeñal ay ginaar yow tëloo woon loolu da nga doon rëppatal rek di wéy di sàkku àdduna alhaakumu takaasuru hattaa zurtumul maqaabir da ngeen di dàq àdduna ba suux ci kër bàmmeel rek ne ma nekk te dee na bu ko defee ka nga bàyyi woon ci kër gi mu wér sa caabi yi soxna si jël ko mu doon na sa kër doon na sa soxna ñu koy ñëwee ay ginaar te bu fu mu ànd ak yow ko dem ci mbokk mi naan leen gërëmal leen ma alaaji man da jàppoon naa ne ba alaaji faatoo du ma am ku ma dimbalee nii waaye kii wallaahi asim dama suñu tax waaye kii baax na de ni ma dimbalee ni mu suturaale gone yi ni mu leen uufe du dëgg dañ koy jox xaalis di ko sanal ay jasineer di ko jox ay ginaar te la sax ñi ci gën a jóge naan bu ma dundoon ba dee te jëloo ma kon moo ne bu ma wax du ma tànn kon nag xam leen seen bopp àdduna mu ne si fay ñàkk dund waaye bàyyi leen xel fa ngeen jëm te foofa nag loo fa waay defut du ko fa fekk góor ak jigéen ñëpp ci yem kenn ku nekk bàmmeel yaa fay def la nga fay fekk Sëñ Tuubaa baax na de waaye daleen teg ci yoon wan leen yoon moom la mu nekkoon gis ngeen ko ca lañu woo ñun nag dañ ko wuyu te fekkuñu ko ca la mu nekk boo liggéey dañ koy dégg rek waaye duñ ko gis sëñ Mamoor Mbàkke mu baax mi moom Cheikh Modou Fadal dafa gédd àdduna waaye waroon naa dund lu yàgg dafa gedd Sëñ Tuubaa ko feeñu ne ko Mamoor mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa murid yi kenn da ci déewut mu ne ko ñu ngi dee de mu ne ko kenn egsi wut fii ci man sëñ Mamoor ko wax de moom booba la waaj xam ne li des ci jamono yàqu kon nag ñun tam nañ fagaru nit du am ku mel ni Sëñ Tuubaa di fayoo boppam ba du am ca moom dara xoolal Sëñ Tuubaa ni mu riise sell te baax neex a tiitaroo tubaab yi ñëpp xoolal ñun nga nar a sàggan ba tubaab yi ñëw jël Sëñ Tuubaa ci ñoom xoolal tubaab yi ni ñuy laxas jàng xasida liggéeyal Sëñ Tuubaa te ñun ngi leen ci wóoban fekk sëñ ci ñun ñoo gën a yaafus xool leen loolu sagaluñ Sëñ Tuubaa li ñuy wax ci ñun suñ intérêt rek lañ ko fekk Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa bëgguñu ko sax dañuy wax rek kenn ku ne sa bopp rek nga ci gis nan leen sagal Sëñ Tuubaa waaw nan leen sagal Sëñ Tuubaa mooy bëgg ko mooy roy ko mooy def sa itte lépp ngir am ngërëmam mel na Seex Ahmadul Muntaxaa mii wala ngeen mel ne sëñ Amdi Xadi Fall mii moom day aka doon maamam man de xam naa ne mu naka jëkk mu ne dana ko doon te moom la sax amutam néeg amutam tabax loo gis ci këram ni da ko wax waaye moom amul kër te loolu moo dig Baay Faal de kooku naxut boppam
nit du nax boppam nit du nax boppam de Sëñ Fallu nee na ku jaay sa bopp jëndi ko lu dul lenn boo ko sàggane ba ñàkk ko perte ñun ñëpp ñoo fekk Sëñ Tuubaa jaayante ak moom te moom li mu yor mu ngi ko téye ba tey joxuñu ko te ñun tam ñu ngi danga daayo di taxawaal nañ yokk pas-pas yokk itte ji gën a jaayante gën a topp fenn fu ci nekk fu ngeen fa nekk Sëñ Tuubaa am na fa laab luy jut bis su muusi wala bu duuri wa bil masaabihi ata bu duuri Sëñ Tuubaa nee na fenn fu nekk teg naa fa laam teg fa biddiw teg fa jant teg fa lumière nee na sama jaay yëpp sama waa kër nii fenn fu ñuy nekk dañuy leeral waaye kenn du ci ñàkk a leeral kon nag ku nekk ku ñuy tudd Sëñ Tuubaa royukaay li ci yow làqukaay li ci yow muccukaay li ci yow àndandoo la ci yow soobul tawee ngi wax nga naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala